naa li indi problème bi nag mooy que dafa am kenn koo xamante ni dañ ko fekk muy jaay ci loo xamante ni teguwul ci norme yi nga xam ne état moom la teg ñu amende que 100 et quelques mille marché sort tamit mu informé ma ni ma même chose que dafa am ñoo xamante ni tamit dañu leen fekk ñuy jaay li nga xamante ni état yi tegul norme boobu ñoom it ñu amende leen ñuy 200 000 ñuy 150 000 ñuy 100 000 léegi nag ñoom ñu tëj xam naa nag ñoom ñu def benn assemblée générale bu gaaw réunion wax ni nañu dem grève. waaw xam nga ministre bi moom instant yi mi ngi ci rôle am mi ngi joué rôle am bu ñëpp defee noonu nag parce que loolu secteur yëpp la ci Sénégal secteur yëpp la bu ñu yokkee même bu dee stage ak carburant même chose carburant bi da ngay gis ñu ni jël nañu décision tey yokk nañu nga dégg ñun la sunu stock jeexagul nangam la ñuy jaayee wàññi nañ nangam la ñuy jaayee ba suba mais su fekkoon dañuy yokk tey ci saa si da ngay ñëw seen machines yi ñu fekk leen ñu def yokk kii def prix kooku moom secteur yëpp la Sénégal léegi nag il faut ku nekk ci Sénégal parce que nit ñi xam nga ñuy jaay ci boutique yi tamit ay nit lañu comme ñun ñuy jënd ñoom dañ leen di fekk ci boutique yi mais ñoom dañuy fekk feneen kon ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi leen di reprocher loolu ñu toog suñu biir néegu mën a kan man la ñun ñu reprocher suñu bopp loolu mooy ñun li ñuy jaay ñu nit ñu ragal ci yàlla xam ni bu wàññi jotee dañu war a wàññi bu yokk jotee réew mi nag metti na ndax fi nekk ni ñëpp a ko yëgandoo ñëpp ñoo ko yëgandoo ndax dund bi cher na lépp cher na metti na torop nag ci borom kër yi wante nag ki nga xam ne mooy njiitu réew mi moom moo war a wàññi loxoom yërëm askan mi xool askan bi ci ni ñuy doxee ak ci ni ñu mel ñu jàppale leen te yàlla tax ndax àdduna lii day jeex nguur day jeex lépp day jeex nañ xool yërëm jaami ku yërëm jaami yàlla yërëm la waaye boo jëlee fitna teg ko ci kaw jaami dund bi cher lépp cher. wàññi duñu nangoo wàññi ndax ñoom dañuy dem ca marché ba commerçant bu mag bi jaay leen bu ñu paree jël charrette fay charrette bi ñëw indi la fa lu mu dee borom charrette bi daa ko fay 1500 jënd sa paquetu mbuus toog sol ko yaa ngi dégg boo ko jaayee ba pare ñaar téeméer yooyu nga ciy am nga jënd ci mbuus fay ci charrette bi loo ciy am dara doo ko am yërmaane bi na nekk ca kaw bu ñu waxee Mimra mi importe suukar si di indi fii moom na wàññi gouvernement bu ko yolomalee ñoom tam ñu mën a yolom dëgg yàlla moo ko moom lii ñuy def du dëgg du yoon metti na nag tey ndax kër yi koo ci gis ku soxlaa ci bitig doo am daf nañ koy jàmbat ñoom bu ñu sañoon seen client bu ñëwee ñu jaay la li nga xamante ni lu yoon la waaye nag ñu borom bitig yi tamit am na ci ñoo xamante ni bu kiy jaayee lee kay jaay lee prix yi toogut ndax mën nga ñëw jënd ci fii dawlin kii ne la 1200 nga dem ca kee mu ne la li ma stock bi ma jëndoon jeexul kon man ba la ma doon jaay bu njëkk moom laay jaay bu ñu ne wàññi kenn du nangoo wàññi bu ñu ne yokk ñëpp fëxandoo loolu du dëgg du yoon nañ delloo si xel yi ñu delloo si xalaat yi ay yërmaane gi ndax àddina bi metti na te borom kër yi daw nañ bay bëgg a dee jigéen ñi daw nañ bay bëgg a dee. non li wax nii mais population bi ci nañ bokk askan bi ci nañ bokk parce que dafa am prix yoo xam ne état moom moo ko bindal boppam ni lii jaay ko nii mais bëri na loo muy jaay ci biir bitig yoo xam si état wutal la prix da la bàyyi rek ngay jaay lu la neex mais nag loolu nag aussi que moom ngay jël fàttakale te lii ñàkk na ci dara saako suukar kii ci am 100 francs kii am ci 150 kii jënd 547 000 jaay ko 550 000 am 3 000 mais yow boo góoree soo defee détail sac bi nga am ci 1000 et quelque mais baax na yaa ngi dégg mais àddina lépp loo gis sax dafa am consensus ngay waxtaan ñun préfet daf fi nekk fii sunu jaraaf fi dëkk nekk fii gouverneur bi nekk fii commissaire de commerce nekk fii mais bu fekkee lii nu ko préféré wala ñu xool ko doy na mais nan trouver solution ñu toog ñu waxtaan parce que ñoom tëjuñu seen ay buntu bu ñu waxtaan ak ñoom daana am loo xam si daan am entente boo xam daan ko trouver mais bu ñu bëggee comparer Dakar wala ay Louga ñoom grève noonu Saint-Louis dañuy grève day nax seen bopp parce que Saint-Louis li concerne Louga concerné wul Saint-Louis parce que foofu dafa am ay gouverneur am préfet am tout ça aussi que loolu moo am Saint-Louis kon ñii tëjuñu seen bunt mais pourquoi pas ñun mënuñu def bloc ñu ànd ñoom nag bu na woo ci affaire grève ñun loolu moo tax fekk suñu leen parce que ñun mënuñu wax ak ñi ne war a waxal ñoom ñu ànd ak ñun wax ñu jël kayit yi ñoom remettre leen ko ñoom ci boppam te keroog bi ñu dajee ministre bi moom Pape Diop moo demoon au niveau de Saint-Louis dañu jàpp ni
commerçant bu fa toogee rek war nga représenter commerçant yëpp parce que boobu président marché dafa demoon Italie mais bu dul woon loolu kon ñun ñoo fay toogoon suñu bopp mais moom moo fa toog prix yi bi ñu waxee la xëy na état respecté na ko mais moo fa toogoon mais nag kon ñun toog nañu fii à Saint-Louis ñu toog ba waxtaan lii ñu nu jox dañ ciy tënku dañ koy respecté te ñu ngi ñaanit kenn koo xam si yaa ngi jaay prix yii waa contrôle des prix jox na nga koo respecté parce que askan bi dañ ci am wàll te président Macky Sall chef de l'État dugal na ci loxoom xëyul rek ni bàyyi leen da ko subventionné kon nag loolu aussi population bi dañ ci am wàll. salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. ni ma ko gisee daal man ko yàlla may nga dund ba déwén dana la jox loo lekk ba déwén man nag li ma xam mooy bu ne boo demee ba sa boutique ba di la ngay jënd mun la dama yokk nga jënd kon boo demee bu nee dafa wàññi da nga war a wàññi ndax bu nee yokk na nga yokk te bu nee wàññiwul nga wàññi amul sens yooyu yooyu rek moo fi indi problème bi bu nee yokk na nu yokkal bu nee wàññil nga wàññi. waa léegi dund ñoom xam nga man lu ma mënoon xam nangam laay jaay grève bi moom mën na sax ñàkk ndax am na ñoo xam ne nii dañuy xëy dem liggéey soog a ñëw am lu nu lekk kon boo nee diw ñaari fan yi dañuy grève damal jënd li nga soxla est-ce que la mu soxla la mu koy jënde ma nga fa ah kon kay ñoom nanu ubbi rek ku yàlla wër sëgale litre d'eau lu mu daan jar ay 900 egguloon sax 1000 francs tey mu dem ba si 1600 teewul yàlla mu ngi nuy wër sëgale lu ñu ko jënde kon kay nan sant yàlla rek nan sant yàlla ku dund ba déwén daal yàlla jox la loo lekk ba déwén loolu rek laa amoon lu ma si wax man. voilà parce que grève bi sens bi mooy Sénégal gépp xam na ni président moo toog ci télé bi au nii day wàññi denrée de première nécessité yi wax prix yi Sénégal yëpp dégg que ku ci nekk mu jox la say prix grossiste li nga war a jaayee détaillant li nga war a jaayee boo xoolee sax am na ay affiches yoo xam ne fii la ñu taf prix yi. te ñun buñ ko respecté wul dañuy jàpp kon ça veut dire loolu wax ju yàqu la voilà loolu ñuy xeex ñun ñëpp la dal quoi ñun ñëpp ñoo ko waroon mën a xeex c'est vrai que ni marge bénéficiaire yi leen jox tuuti na man d'accord naa ci ak ñoom mais nag du ñun grossistes yi ñoo ko yokk non loolu ñu leen ñu wàññee seen marge bénéficiaire ñun ñii aussi noonu la ñu wàññee suñu marge bénéficiaire bon ñun grossistes yi tamit ñoom noonu ñu dajaloowee waxtaan ba tëral seen i grève ñun tamit am nañu ay président am ay peut-être ñi nga xam ne peut-être ñoom ñoo ci waroon mën a voilà waxtaan ak ñoom ñu jàppale leen mais doo xëy rek tëb loo gis dafa am kilifa gi peut-être loolu xam naa boo ko laajee kilifa gi dina la ci mën a tontu lu tax tëjunu et tout. dana toog ak ñoom def ak ñoom consensus ragal naa mooy waxtaan ba déggoo mi ngi nii prix yëpp ay prix yu raisonnable loo xam si dañ ko discuter ak ñoom. lenn moo ci amal problème mooy problème meew mi ak problème suukar bi ñu mujjee waxanteeg ñoom li xam ne mooy suñu dernier mot ak ñoom mooy prix suukar bi nii dañ ni ki nga xam si mooy usine ba mi ngi koy jaayee 547000 yow mën nga jaay yow 550000 xanaa ko ne yow 3000 francs nga ci am te mi nga xam ne yaa ngi jënd 557000 xoolal sama xaalis boobu nga jaay ko 550000 nga am ci 3000 francs mais ñu ne yow yaa ngi koy léegi yow bi nga xam yaa ngi ko war a jënd en gros yaa ngi ko war a jënd 27350 nga jaay ko détaillé par sac 27000 kii 100 francs lam kii 150 lam yu borom bitig bi ñu ne ko yow jaayal 575 xanaa kii am na 1200 ci par sac léegi ñooñ ak ñee ku ci ëppale te dafa am loo xam si nit ñun doon koy def mooy système commerçant la. man bu ma la war a jaay benn problème gis nga dëgg du ñaar dëgg du ñett dëgg benn dëgg rek la tey bu ñu waxoon yokk na képp koo xam si amoon nga stop doo xaar ni lii jeexul dama koy wàññi non da nga koy yokk automatiquement kon bu la demee ba état wàññi ba pare wàññi ko yem ci di ci dugal loxoom ni jàppale naa askan bi lii jaayee leen lii mais bëri na fi yoo xam si tey ay dëwlin ak yeneen yoo xam si tey jii li koy gars yi jaay de plus que nañ ci am mais da ngay perte fii. am ci fii jël fii bàyyi ci bi te ñoom li ñuy perte na ci dañuy liñ ci am moo tuuti mais nit ki nag il faut ñu xool askan gi bañ a xool intérêt personnel xool intérêt général parce que boo gisee ñoom ay services de commerce liggéeyul nangam chef de l'État ñu koy yàq lu nekk affaire mooy loo gis ñu def ko daf dul am suivi parce que ku nu laal nga ni lu tax ñu laal ma mais dëkk bi dëkk état droit la il faut ñu teg nit ñi ci yoon.
grève droit la mais liggéey droit la te ñoom loolu ñu def officiel wul ci ñëpp am na bitig ko ñoo xam ñoom ñu ngi tijji ñu ngi jaay comme mel ne ñoom Alassane ñoom ñu ngi jaay démb bi ñu yëgee xabaar bi ñu waxee daan dem nañ ci ñu war a dem autorités yi ñu ngi ci biir dëkk bi képp koo xam ne si commerçant nga bëgg a tijji di bitigee tijjil sa bitig boo amee benn problème bu la ci empêché boo na wooyee daan ko réglé parce que kii droit kii grève ci droit am la nekk mais ku grève ci droit am nekk marché nag moom nu marché Sor marché Tënjigéen xaar yàlla marché yëpp fii Saint-Louis amul benn marché bu ci grève lépp loo xam si bëggoon nga ko ci bitikee boo ñëwee marché daan la jaay en gros daan la jaay détail loolu moom lu nu assuré la lu nu fànn kenn ko jax ci marché bi ngeen ñëw yéen nga fekk ñu tijji waaw kon ñoom lan mooy suukar bi comme ni ñu ko waxee suukar bi moo waral lépp grève bi li ko indi mooy suukar si xëy na nag si lu gàtt rek butigu détaillants yi ñoom ñoo grève mais marché grève wul marché Saint-Louis marché bu mag bi mooy marché Sor marché Ndartout marché Xaar Yàlla marché de la Gare marché Pikine marché yëpp ñoo ngi jaay donc am na nag suñuy frères yoo xam ni seen président ñëwoon na fi seet si ma ni ma dafa bëgg ñu soutenir leen si grève bu ñuy def ndax c'est suukar bi marge bi leen si jox dafa xaw tuuti parce que 1250 leen may si sac bi man leen loolu yëpp mënoon nañ ko waxtaane te bañ dugg si affaire grève mais ñoom seen kàddu rawoon na leen man aussi ma def sama déclaration en tant que président jël samay responsabilité ni leen du ma tëj marché bi ba pare wax population Saint-Louis lépp lu waay bëgg boo ñëwee marché da nga koy am quartier yi comme ni nga ko waxee am na ñu tëj am na ñu tëjul mais désormais bu seen grève jeexee ñoom dinañ ñëw ñun ñu toog ñu waxtaan te jàpp naa ni déggoo dana am.